salaamaaleykum mbokk yi yéen ñuy suivre ci Askan Wi TV ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu dellusiwaat nañu ci seen émission bi nga xamante si ne ñu ngi koy ànd ak Serigne Abdou Khadre Ndiaye fii ci Askan Wi TV kon Serigne Abdou Khadre ñoo ngi lay nuyu. jërëjëf sëñ Maam Thierno ñoo ngi lay delloo nuyoo di siyaare bu baax mboole mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci site bi di Askan Wi TV ñoo ngi leen di siyaare bu wet di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen fu ngeen mën a nekk. den wax ne xam naa namoon ngeen ñu waaye ñoo leen raw fopp ñoo ngi siyaare mbooleem fu sunu client nekk moo xam client la yi nga xam ne dañuy safoo yëpp di safoo suñu jëmm loolu yàlla rek moo ko man xam naa nag tey sëriñ bi dafa mel ne dañuy def li ñuy wax tàngalaat maanaam dafa am yoo xam ne daf fi jaaroon ci ay ndomba ak ay jaaro te mbokk yi soxlawaat ñu ñëwaat ci ngir indiwaatal leen ci ay leeral ci yooyu nga xam ne jaaroon na fi muy ñaari ndomba muy ndomba gu weex ak ndomba gu ñuul comme ni ñu ko gisee noonu ci image yi ak jaaro boobu jotoon na fi jaar sëriñ bi joxe woon ci ay leeral mais dafa am ñu wax ne dañu bëgg ñu ñëwaat ci ngir ñoom ñu gën ci am ay leeral ci par rapport ak émission yi nga xam ne raw na leen kon sëñ bi ginnaaw bi ñu la nuyoo dañuy daal di jël si ci yi nga xam ne jaaroon na fi. yi nga xam ne jaaroon na fi muy ñaari ndomba yii ak jaaro bi dañ ciy njëkkee rek ndomba gu weex gi nga xam si ne moom moo ànd ak ay téere lu tolloog ñeenti téere defe naa moo ngi ci ndomba gi maanaam boo ci doon ñëwaat di ko leeralaatal mbokk yi ndomba gi lan lay jariñ dëgg-dëgg ak lan mooy gan ndomba ci ndomba yi. jërëjëf sëñ Maam Thierno macha allah émission bi ni nga ko waxee mbokk yi noonu rek lay demee. daanaka du émission bu bees ndax li ñu fiy leeroon na xëy na nag kenn ku si ne ak dégg-déggam ñëpp yemuñ ci dégg-dégg waaye da ciy am ñoo xam ne dañuy wax ne xam naa bëggoon nañu am lu gën a leer léeg-léeg sax nit wala Maam Thierno daan ne dañuy mujj di séeneen ndax duñu xam ban ndomba la ñu war a jël ci ndomba yi loolu nag moo waral ñu amal émission spéciale pour leeral leen dëgg-dëgg ndomba yi. du yomb nag wax dëgg yàlla ndax suñuy jotaay duñu ko may waaye benn bu si ne rek la ñu leeraloon danañ ci tibbaat leeral ci loo xam ne yaakaar naa dana gën a yaatu tuuti bu ko defee balaa loolu sëñ Maam Thierno nag may ma ñëw tuuti ci actualité incha allah di wax ne Maam Thierno gis naa site yuy daanu waaye gis naa mara yuy daanu wallaay lazim mooy ni ma leen ko waxee nag Maam Thierno man am ma temps toog fii di waxantu yow duma la wax sama bopp nit ñi laay wax sama bopp ñi ma xamagut waaye ñu xam moom laaju ñu leen di wax ñun ñooy kan ndax léegi-léegi nit jëflanteeg yow sax day dem ba sa digg ba day mujj na la sëñ bi def naa la sama sëriñ man bi may jëflanteeg yow pour ñaan sax xam ma woon sax dëgg-dëgg yaay kan waaye mooy li ma leen di faral di wax sëriñu asraarkat dafa am ak ay sëriñ yoo xam ne dañuy asraarkat waaye nitu yàlla lañ loo gis nag day am jaaruwaay waaye Maam Thierno bis dana ñëw ñëpp danañ xam ne yàlla waajalee na ma leneen lu dul lii liggéey bi day jéggi fii di dama dem incha allah boo defee Maam Thierno wallaay laa sim ay site danañu daanu këlëb ci suuf te tàmbali naa am nag incha allah site internet yoo xam ne dañuy daanu te la leen di daaneel ci ay maarab bu la jaar kenn liggéeyu leen xam nga lu ko waral ay tappale gis naa maara yu daanu kenn liggéeyu leen kenn xeexu leen damay bañ nag ñu dem ba jëmmi jamono ñu ñëw dékk leen fii micro ñi ne fii di tuumaal naan dañ leen a xeex kenn xeexu leen ci ay tappale lañ nekk wallaay la sim da ngeen a ne ciy tappale ba daanu waaw boo ko defee nag du ma ci bëgg di xóot lool waaye am na ci site boo xam ne Maam Thierno site bu mag a mag la ci site yi dalal mara bu ngeen demee lim doon am ci vie kenn xamul nu mu toll fi mu ne nii boo demee nga dugg fa nga xool ay vidéo yi muy def ci 4 jours léegi ay 60 vie lay am ci koo xam ne da nga doon def vidéo léegi balaa mat benn une heure de temps nga am ay 4000 vie léegi ngay dem bay def émission muy am 2 jours 3 jours ngay am ay 67 vie am yi gën a bëri yi nga xam ne day am 5 jours léegi da ngay gis ne day am ay 300 nangam. léegi loolu yow da ngay jàpp lan moo ko waral. daanu ay tappale. wallaahi laxasim ay tappale la yow xam naa da ngay laajal nit ñi rek waaye yow xam nga ci dara ndax man lu may toog fii dama ci wane preuve
yow boo ñëwee man maam Thierno du bëgguma benn journaliste ñëw fii di ma jàppale ci ay fen taluma ko sax am ma taam lu may wax damay bëgg mu doon dëgg ci man waaw. bu ko defee loolu dara tegu leen ko maam Thierno lu dul ay tappale bàyyi leen di ànd ak sëriñ siy dox ci ay tappale ngeen di ànd ak ñoom ci loolu man soxluma kenn ku may defal promotion boo xam ne ciy tappale nga koy teg damaa bëgg lu may def mu doon lu leer te maam Thierno site internet yi ma lay wax nag la leen daane du lenn lu may ay tappale ndax xam naa ci site bu mag boo xam ne bu mag a mag boo xam ne maara bi ko yokk daane maara bu mag a mag la moom yëmut ci doon sëriñ sax waaye daa wax ne ab sëriñ la moom daka jekk bu diine moom def nay tappale tegi tappale ba moom daanu na moom maara bi ànd naag waaj yépp daanu waaye nag bay ba ngeen tari sootu mu jugaat du nekk lii maa leen ko wax di fii ci àdduna wala la sim du ngeen jugaat wala ba kon ci leneen lay doon waaye bu dee yow sëriñ bi du doon métier ñaan journaliste bi du doon média yi doo ci jugaat incha allah. beneen bi ci des maam Thierno mooy doomu aadama yi nañu yeew gis nga yenn faux ustaas yi di toog ci télé yi naan dañuy sikk wàllu asraar dañuy fen waxuñu dëgg man maa ko wax nag te maa jël engagement wax ko bu wax waaw waxuñu dëgg d'accord naa nag ci ustaas boo xam ne dangaa toog na lu bari ci yenn ci maaraay dañuy tappale dañuy caaxaan dañuy lekk seen xaalis loolu moom ànd naa ci ndax dëgg la nag métier moo dem maam Thierno ñuy tappalee nga ca loolu yàllaa ko def du dañoo yeb asraar rek waaye du asraar dong waaye nit ñi ñoo war a yeewu gis nga yenn ustaas yi toog fii naan leen bu leen dem ci sëriñ di ko jox seen xaalis ñenn ñi jàng nañ ba xam yan aayaat la ñuy jël utiliser ko pour ñoom seen mbir di dox kenn du man ci ñoom dara seeni njaboot seen mbir di dox kenn du man ci ñoom dara suba ngoon ñu ngi bind di naan di bind di sangu di bind di jox seeni njaboot yéen nit ñi nga xam ne yéen a leen di déglu ku ci jàngut demal nga xooli sëriñ bu jàng mu defal la ñaan wallaay lancim kilifa gi nu mu tuddati waxoon na ko sëñ Moustapha Sy réew mi mystique la fees del mu ne réew mi mystique la fees del te loolu mooy li dëgg sëñ Moustapha Sy men waaw nee na gaa yu baax yu bari léegi mystique moo leen rey loolu ku xamul dara rek moo koy wedde waaye réew mi mystique la saf-sap si suba rek maa ngi koy wax benn waaye gis nga réew mi maam Thierno mystique bi dem na ba léegi ni coronavirus doonee benn virus boo xam ne day daw di wàlle léegi mystique noonu la mel ci réew mi comme benn espèce u ngelaw boo xam ne day tas nga xam ne da nga koy nooyi sax mu topp la beneen bi ci tegu mooy ndax du ma bëgg lekk temps bu yaatu élection yi ñu nekk nii maa ngi moytuloo nit ku mën a doon selebe yoon yi ku fa fekk ndox mu tooy bul ko jéggi bu la ko lenn àddina jaral loolu nag duma ci bëgg a xóot lool waaye mystique bi fi yoon yi dajee képp ku dox ba fekk fa tooy boo ko jéggee sa yàqu xañ na ci dem leen ngeen jële ay matuwaay ci seen bopp waxuma kenn mu ñëw si Abdou Khadir nag waaye dama ne leen ngeen dem jële ay matuwaay seen bopp lu ko mooy seen àdduna dana yàqu seeni njaboot du ngeen leen jariñoo seeni wërsëg yàqu seeni liggéey yàqu ngeen ñàkk àdduna alaaxira leeru ma ndeysaan jërëjëf maam Thierno macha allah gi moom it jaaroon na fi waaye kii maam Thierno ndomb gu yéemee gi wallaay la su ma siy wax sama yaram dafay diis gann ndomb gu yéemee ngi gii maam Thierno léegi-léegi da mag ñi da nga daa dugg seen néeg ñëw fekk ndomba goo xam ne dañ koy wekk noonu ci néeg bi rek buñ ko takkee bala ñu ko takkaat yàllaa xam lu néew lañ koy utiliser maam Thierno xam-xam am na wallaay lancim gis nga ndomba gi képp koo xam ne am nga ko man Abdou Khadir maa la wax da ngay gudd fan loolu kenn mënu ci dara waxuma bu soobee yàlla de yàllaa ko dogal ba noppi jox ñu secret bi ñu am ko sootu bàqara ñi jàng xam nañ ko juróomi isib la mi ngi ci biir loolu mooy baas bi rek nag baas bi am na saar yu gudd yoo xam ne mi ngi ci biir alxuraan ñoom ñoo ko wër nii waaw waaw saar wu gudd sax ndomba gi maam Thierno maa la garanteel da ngay gudd fan incha allah wallaay lancim da ngay am force la loolu kenn mënu ci dara say mbir day dox da ngay am
loolu force la kenn mënu ci dara da ngay gudd fan man Abdou Khadir maa ko wax da ngay wér man Abdou Khadir maa ko wax boo ko takkee bu la docteur tiimee bu la neexee nga ñu jël sab xaalis wallaay lazim man ngaa feebar nag feebaru comme sama yaram wee dama wàcc sama yaram bi xaw a diis yooyu joxuma ko waaye feebar ba docteur di la tiim doo ko def saw fan day gudd say mbiri wërsëg foo mën a nekk day dox dangay am bayre ndax bu ñu ko liggéeyee ba noppi jéguñu gileem day ne ci biir ak leneen ak leneen ak leneen dafay ne ci biir waaye xam nga lu ci yéeme xam nga jaaroon na fi yaakaar naa bu ñu demee seet émission yi dañuy fekk ñu def ci léegi-léegi sax client ñëw daan ne da mel ne damaa gis ne ndomb gi 300000 lañ koy liggéey déedéet ndomb gi dana jéggi 300000 sax léegi-léegi ndomb gi dana wàcc yées 300000 léegi-léegi client yi danañu laaj waa lu waral loolu ma wax leen ko saaru bàqare bi ñu koy liggéeyee dafa am benn salaatu boo xam ne aaya bu jeex da ngay dugal salaatu bi dugal turu comme tey ci misaal ñu daan ne xujja jóob bintu mbenn fay ku ko tudd nga baal ma damay misaal rek damaa bëgg wax ki moom ndomba gi daal dañ ciy def turam ak turu yaayam door a dugalaat beneen aaya noonu lañ koy toppoo ba mu jeex ak salaatu boobu ak saar yama la waxoon léegi nag loolu maam Thierno moo waral ndomba gi bu ñu ko liggéeyee nit ba noppi même boo ko tëkkut yow yiñ la wax yiñ ci wax nii même boo tëkkut ndomba gi yépp da nga koy gis même bu dee dañ laa jox ndomba gi sax nga jël ko wékk ne sa néeg léegi-léegi rek nga koy takk bu la neexee teg nee dañ ciy liggéey sa tur ak sa turu yaay nekk gi mu nekk ci biir saar yi di ca dund moo waral même boo ko tëkkut say mbir day dox même boo ko tëkkut da ngay aaru même boo ko tëkkut sa fan day gudd ndax lan sa mbóot daane dañ ko liggéeyaale ci biir téere bi xam nga lu waral tamit léeg-léeg muy dépassé 300000 kum neex buñ koy liggéey salaatu buñ def dañ lay dugal yow sa tur sa njaboot kenn ku ne turam ak tur yaayam xam nga boobaa liggéey bi day gën a métti bu ko defee bu boobaa yow ndomba gi bu la neexee mën naa doon ndomba nekk da ngay aaru yaa ak say njaboot yooyu waaye boobaa nag da nga laal xaalis bu njaboot gi doonee benn moom mën naa tane waaye bu ñu doonee ñett ki ñeent liggéey ba day gën a metti waaw day seet trop sax day gën a metti waaye bu fekkee yow dong la 300000 yooyu ñu doon wax sax mën na faa bañ a àgg xanaa loolu leer na incha allah moom 7 gaw la waaw 7 gaw 7 gaw yépp ngay gaw kooku am mu day na bañ a takk incha allah mu am ko rek teg néegam incha allah bu dee ndomba gi kii yaakaar naa xam ngeen ko mooy ndomba ak coow li nga xam ne jaaroon na fi tamoon coow lu bari léeg-léeg dañ koy tudd ci émission yi di ko junj rek naan ndomba gi juróon coow lu bari li ñi ko gisutoon gii la juróon na fi coow lu bari nag dama leen wax ne la ndomba gi maam Thierno ndomba ak sëriñ la wallaay lancim ku ko takk bu la jiit fettee ma delloo la sab xaalis jiit bu la jiit fettee wala jaan màtt la sax ma delloo la sab xaalis ndax kaaraange gu ëpp gu ne ci ndomba gi ma waxoon ne ndomba gi it képp koo xam ne takk nga ko boo duggee koso bu la caab féetee ginnaaw ma delloo la sab xaalis ma wax ne ndomba gi képp koo xam ne takk nga ko boo duggee si oto mu def accident yow bu la dara dalee boo ñëwee ma delloo la sab xaalis gu ñuul gi waaw maam Thierno wallaahi boo ko takkee boo rombee xaaj mu bëw la dàq la boo ñëwee ma jox la sab xaalis ndax sécurité bu wóor bi nga xam ne moo nekk ci ndomba gi ndomba gi boo ko takkee sëriñ boo jëflanteel bu ne la dama lay yàq wala dama lay def nangam dama nga tëdd sa lal nga nelaw ba yàndoor wallaahi alxasim sëriñ lu mu mën a xam ci àdduna moo xam luy jóge ndeyjoor wala luy jóge càmmoñ bu la laalee yàqu wallaahi lasim kii sëriñ mënut ci yow dara ñoom bañ nañ ko dañ koy jël si sax am na sëriñ yoo xam ne dañ fi jël si ndomba gi kon sàkkaa yéen waaw bu ko defee kon ndomba gi mooy ndomba gi juróon cooli dama waxoon na nag képp koo xam ne am nga ko giiru dund maa la garanté yow caabi du la féete ginnaaw te yii ma wax yépp mi ngi ci maam Thierno boo doxee ci àdduna di dox ba nit agresseur kar la agresseur la wallahi la sim boo ñëwee ma jox la sab xaalis boo takkee ndomba gi
ndomb gi moom ñaata gaw la 17 gaw 17 gaw maanaam fukki gaw ak juróom-ñaar 17 gaw yi xam nga ñan ñoo ko àttan njiitu réew képp waaye képp koo xam ne doonoo njiitu réew doy woo dara 17 gaw yi buñ la joxee 17 gaw yi it yow 9 gaw yi rek ngay utiliser moom plus ngay utiliser gaw yi plus ñuy gën a waaw bu fekkee koo xam ne dafa doon ay chef de quartier xeet yu ndaw ndawaan yooyu nga xam ne njiit yooyu nga xam ne taxul mu rëy lool 14 gaw ngay waaye daal li ci gàttal li fekk doonoo nit koo xam ne président spécial nga yow waroo gaw 17 waaye président rek moo àttan 17 yi président na doon réew mu mën a doon kii boo ko amee wallaay la sim jërul ngay dem ci benn sëriñ mu lay jox ñëpp a ci yam kenn du la xeex bañ a àttan déedéet opposant mënut a takk 17 gaw moom 14 rek doy na wallaay la sim képp ku la liggéey wala nit jëf la dara ci àdduna wala nit koo xam ne maam Thierno dafa nekk ci ay mbokkam ñu koy xeex lu ko ci dal bu ñëwee ma jox ko ko incha allah kon yaakaar naa bu leen ko laajaat nag ndax wax gee ko wax gi duñ ko tal duñ ko man temps bi duñu ko may maam Thierno dugal ma ci leneen incha allah kon ñu jaar jaaro bi xaw ma jaaro yi sax jaaro asamsu wal xamar de moom jaaro na fi ndeysaan macha allah sëñ maam Thierno asamsu wal xamar jaaroon na fi jaar la boo xam ne ci kaaraange lañu ko liggéey comme yéen a ko doon laajaat nag ngeen déglu bu baax jaaro yi dafa bëri ay façon yu bokkut ci kaaraange lañ ko liggéey ak bayre ak wërsëg asamsu wal xamar boobu moom dikkut waaw waaye am na beneen bu dikk danañ ci àgg asamsu wal xamar ci kaaraange lañ ko liggéey bayre wërsëg lu dul ñett yi garanti lu ma ko kenn waxuma kenn mi ngi ci waaye li ci yéeme mooy dafa am ci biir xulóobul xalaayiq xulóobul xalaayiq mooy xolu mbindeef yi xulóobul xalaayiq boobu nga xam ne moom lay àndal dafay ànd ak ndomb gu yéeme goo xam ne xulóobul xalaayiq lañ ko liggéey moom as-samsu wal xamar xulóobul xalaayiq boobu dañ koo tëgg ci biir Fatiha mu génn ci biir jalaal saf sàpp ci Muhammad martaba karamatu Muhammad looloo waral ku ko am forcément say mbir day dox waaw loolu yàlla moo ko mayee ba noppi forcément da ngay am kaaraange as-samsu wal xamar forcément da ngay am bayre kon ñett yi yaakaar naa leer na moo nekk ci jaaru as-samsu wal xamar waaye day ànd ak ndomb ok yaakaar naa loolu leer na moom ndomba gi ñoo ànd la jaaroo martaba moom it jaaroon na fi moom it bokkoon na ci liggéey yi nga xam ne indi woon na fi coow lu bari ndax xëy na dama ne woon jaaro bi sëñ Tuubaa ci boppam moo liggéey jaaro bi man la secret bi ci sëñ Tuubaa liggéey man moom laa am gis nga maam Thierno kuñ ñaanloo dafa am ak ku ñaanloo sa bopp kuñ ñaanloo nag ñaare ngi ci ku sa baay ñaanloo wala sa sëriñ ñaanloo la wala yàlla ñaanloo la man nag yàlla moo ma ñaanloo bu la yàlla ñaanloo ne day tàggat lépp loolu waral ma ne am naa secret jaaro boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko liggéey ci loxo boppam loo dégg maaraabu la am naa ko ku am ku ne am na ko buñ ko saytoo man naa bañ a wér jaaro martaba yombul nag moom it sarax bi moom laa waxoon ne am xaaf lay doon xaaf mooy xar mu góor bu mag ak 360 doomu tàndarma ma ne woon comme 35 ans doo ko am pour mu wuy si la dëgg nag da ngay am 40 ans waaye maam Thierno jaaro martaba boo ko amee forcément wàllu alal da nga ci dégg daali ni mbërum làmb di bëree ba dégg daali ci làmb yow da nga dégg daali ci alal waaw dem ba àgg ci làmb foo déggee daali yow da nga dem ba egg ci alal foo xam ne da nga dégg daali incha allah man Abdou Khadir maa ko wax waaw kon loolu mooy jaaro martaba moom nag bayre ngi ci ba mu doy wërsëg nga ci ba mu doy xam nga luy martaba xam nga luy martaba maam Thierno bayre dafa am ak martaba martaba mooy nag mooy nit koo xam ne dañ lay mooy nit ku ñu weg daal dañ lay ku la gis ak da lay weg jox la cër mooy li gaynde am xam nga luy bayre mooy ku la gis bëgg la ku la gis bëgg la nag bokkut ak ku la gis weg la jaar bi loolu la àndal
boo demoon ba ca biiri tubaab it luñ la yilif kun la jàkk bët dana la xoolaat dana la jox cër bu kawe foo mën a nekk waaw bu kawee sax foo mën a nekk. kon mbokk yi yéen ñuy suivre ba léegi ñu daal di ñëw nag ci seen bonus bi nga xamante si ne moom lañ leen di indil ci émission bi bonus bi nag sëriñ bi moo ngi ko tuddee maa faratnaa fi kitaabin min shay'in maa faratnaa fi kitaabin min shay'in saa su nekk dañu ci ñëw ngir indil leen ci ay may yoo xamante si ne maanaam dañu leen koy may sëñ bi moom moo koy maye ci xam-xamam. loolu moo waral mu indil leen bonus bii mu tuddee maa faratnaa fi kitaabin min shay'in nga xam ne di ngeen ko am ci émission bi saa su nekk bu ñu ñëwee ba ci fin bi maa faratnaa fi kitaabin min shay'in dana ñëw jox leen loo xamante si ne da ngeen ko mën a jariñoo kenn ku nekk fa nga nekk da nga ko mën a utiliser jariñoo ko fa ci xam-xamu sëriñ Abdou Khadir Ndiaye. kon sëñ Abdou Khadir tey maa faratnaa fi kitaabin min shay'in tey lan la indil mbokk yi. jërëjëf maam Thierno macha allah maa faratnaa fil kitaabi min shay'in tey indi nañ leen loo xam ne dafay dox ci wërsëg. di laaya boo xam ne képp kuy borom xam-xam bu ñu seetaanee rek danañu ko nangul bu wér ñu génnee ko nag ci rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaq wa anta xayrul fatihin muy laaya boo xam ne sëñ maam Thierno mi ngi jàpp 3108 3108 dama koy faral di wax lu bëri mbokk yi bàyyi leen ko xel gis nga alhamdulillahi mbooleem luy maye xéwal alhamdulillahi moo ci gën a gaaw naka la génnee ci xaalis danañ ci amal émission incha allah bu ko defee tey rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin alhamdulilahi gii mi ngi jàpp 148 nee naa la rabbana iftax mi ngi jàpp 3108 léegi alhamdulilahi gii nga xam ne mooy 148 fi ne mooy tayibu fois adadu 21 tayibu mooy 21 kon alhamdulilahi bu fekkee dañ ko darbu ci 21 fois moo lay génneel rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil haqq wa anta xayru fatihin alhamdulilahi buñ ko darboo 21 fois mooy tolloog 3108 jox la aaya bi kon yow mbokk mi nga xam ne da nga bëgg say mbir di dox jàppal aaya bi di ko liggéey bis bu ne 174 incha allah da nga am xewalu àdduna ba mu doy sëkk wala nga jàpp ko 175 loo ci jël rek incha allah mu doy da nga am xewalu ko àdduna ba mu doy sëkk waaye ba tey am nañ ci loo xam ne dañ koy liggéey ci rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil haqq wa anta xayru fatihin maam Thierno danañ ko liggéey bu dee ñun la fii dañ koy bind 3108 bii nga xam ne moom la jàpp danañ ko booleeg juróom-ñaari garab yoo xam ne ñoom la ñuy wax garabu bis du ñàkk yoo xam ne ñooy bokk benn tool bu ko defee bu boobaa bu ñu ko liggéeyalee nag ki nga xam ne moom lañ ko jox maam Thierno kooku lañ doon wax léegi ci jaaru bare faaw mu dégg daali ci alal incha allah ndax mbuutum aaya bi moo toll noonu bu ko defee kon maam Thierno loolu lañ may mbokk yi rabbana iftax baynana wa bayna xawmina yow mi munta jàng déglul bu baax ma jàngal la ko rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin moom ngay jàng 174 wala 175 da nga am wërsëg bu bëri incha allah man Abdou Khadir maa ko wax boo ko mënee di def ginnaaw julli suba gu ne ak ginnaaw julli gee gu ne incha allah man Abdou Khadir maa la garantel na da nga am wërsëg ba mu doy bu fekkee nag ki nga xam ne mënut a jàng te bëgg koo liggéeylu moom 3108 bi am na garab yu ñu koy booleel dana dégg daali ci alal incha allah kon mbokk yi lii lañ leen andiloon ci maa faratnaa fil kitaabi min shay'in émission la nag boo xam ne dañoo bëgg bis bu set bu ñu amalee émission ba noppi danañ leen ci may jotaay boo xam ne ci maa faratnaa fil kitaabi min shay'in li ñu